wa fay ni won fi heure bi abuka amatina mais man kam president Macky Sall vacciné wuna ah e mbay li lu do ngeñuma kay lolou kat du ka bu ndaw fay yow ci sa bop ya ñëmi ka waye président goné gi néna ma keñi vacciné wu nga légui yow loy wax wa askan bi donc nous devons donner l'exemple et nous avons donné l'exemple donc il faut que les autres suivent. Le premier Sénégalais à se faire vacciner n'est que ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Voilà. Mais c'est un bon exemple, machallah. Waye yaay boy, ma di nga vacciner wu? Ñewuma. Ñewuma dama lank ñeko. Ah, yaay boy bi defal na. Sa mo, je suis kadam. Du mo ko def. Lolo xalam. Waye mam ci do fo tolu ci vaccin bi. Non, je ne sais pas si tu es là. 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 Dommage qu'on ne prenne pas les vaccins. Si on ne les prend pas, moi je vais les donner à d'autres pays africains qui en ont besoin. Dédé, tu m'as dit ça. Lu leer nga wax goné gi té Moustapha Diakhaté nek fi bu ñëwé ke man d'accord na ma ma ci ka vacciné wu. Ah bon, man kessé ma vacciné wu président ñoko déggundu dégg li Moustapha Diakhaté wax néna nañ ko jox vaccin yi may ko lepp abou nañ jall nak xol président Sonko. Kon président Sonko yow loy wax sénégalais may wax sénégalais di len garal ni dañu amon luñu galankor touti. Da nga né am ñu ñëw sa buntu kër garé sen auto 2 jours tok di la espionner ñaari fan nga ni mu taxaw sama wétu kër lélé ñaar ni ci nek génn bu ñu ñëwé taxaw di filmer sama kër di jël ay photo légui yow loy wax président Macky Sall parce que Macky Sall xoxatal gi muy xoxatal dafa wara xamni ñun loolu yëngaluñu. Ah bon, kon da nga bëgg wax ni tito man Macky Sall mënuma titel yorna police yorna gendarme yor lu mu neex lu ko neex waye munuma titel legui bu dess ak ci ñaar rek su doon mom ak man rek ñoo ci dess beut ak beut mok ak man rek beut ak beut wala APR ak passef rek beut ak beut legui ñu gis ñu ñokali. Ah e mbay li lu ko do waye abou lolu ku ko def xawma xana ñu laaj président Sonko te lolu Macky Sall ko def legui est ce que mën nañ xam li nekkon ci auto bi. Waye biñu ubbé gannaaw auto bi nañu xamni ñun Sénégal ñun ñëpp kenn nekatul en sécurité ndax ñom yor nañu ay jumdukaay yo xamné dañ koy ñëw taxawal fi bo duggé sa biir wan ak di def sa soxla sax ñoo ngi dégg li ngay def loolu nak lu baax la ci rew waye waron nañ ko yobbu nu ñuy def ba terroriste yi duñu dugg Sénégal nu ñuy def ba Samba Boy duñu dogalé nit ñi di fakkati seen alal. Est-ce que ñooñu amuñu leneen luñu bayyi ci auto bi? Bañuy daw amna yuñ fa bayyi duma ci duggu. Président légui loolu noko gisee? Loolu lu garaw la ci réew mi. Té dinañu déposer plainte waye dinañu saisir les organisations de défense des droits de l'homme. Légui yow bo amon lay wax président Macky Sall yow lo koy wax? Macky Sall daf ma wara respecter ma respecter ko. Suma respecter wul duma ko respecter. Ak poste buñ ko mënti jox. Wa président lan mo tax nga wax loolu? Bonne question. Man nit dang may respecter ma respecter la. Wa baxna legui yow lo bëgg askan bi xam ko kon fi la suñu démocratie toll il faut ñëpp xam ko terrorisme d'état mo fi nek te Macky Sall moko jité. Ah e mbay li lu ko do wa kon fay te lepp leer na dede abou nañ dem ci tamam jara fam kon copine fayal bay nañ la ko tagoto ajira bi sar momu am jëkër ba tass né musuma def rapport sexuel ci li ma ngi len di gërëm di len sa oui. Ay, ay, ay! Ay, kiyay niya.